الشيخ اخدري لنا بهذا المهدر والتقفي بنفرة تأتي لنا بزفر ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي إنا فتحنا لك فتحا مبينا سنقرئك فلا تنسى وتحيها أذن الوالي إفادة الملك انصر داعسنا والتحضري إفادة بالمحضر تأتي لنا بظفر. ñoo ngi leen di ziar kenn ku nekk ci yéen ci turam ak jëmmam di jiital ci ziar bi Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ousmane Niass ak Seydi Ousmane Kane ak mboolem sëti baay yi fi nekk di ñaan tëbb ak ndigal ci ñoom bu ñu leen ziyaare rek ziyaare nañ mbooloo mi yépp. darsu yi comme niñ ko doon defee rek ñuy continuer diwaan bi nga xam ne moom la ñu nekkoon muy diwaanu Tayyibul Anfas xam ne Baay moo ko def di ci tëgg Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu di wax ay ngëneelam ak ay maqaamam ak ay jagleel yu ko yàlla jagleel. ay xasiida lan yoo xam ne gudduñu ci saayiran waaye baatin bi moom yaatu na lool, kon nag dañuy jéem a firi rek li nga xam ne moom lañu ci yàlla jagleel. li ci des nag di ñaan képp ku ko dégg rek yàlla defal la ci ay futuhaat yu kowe kowe ba nga xam ne li nga bëgg ci Sayyid Cheikh Ahmad Tidiane yépp di nga ko am saahiran wa baatinan. na yàlla yokk mbooloo mi ci yëg ak ci maana, yokk wërsëg wi xam-xam bi kàttan gi gudd fan gi ak wér gi. kenn ku nekk ci mbooloo mi rek am nga soxla boo xam ne bu ko yàlla fajee sa àdduna yépp baax. yal na ko yàlla faj surxatan doona tawaani bisiri sayx alxutbul maktum. xasida bi ci jaamiwu jawaami la nekk, mooy diwaan bu mujj bi. bu ngeen xoolee application bi mooy Tayyibul Anfas. xarful xaa la ñuy jël, xarfu xaa yaakaar naa la ñu mujjoon a jël, tey ñu ngi jël xarfu xaa. mooy li faasistiyaaqi innahu fihi raasiqu wa ma nasaqathu bi lihaaqin nawaasiqu. Baay mooy wax mu ne li faas istiyaaqi sama cofeel sama bëggeel, li faasi yàlla na faas maanaam dafa bëgg fees nga xam ne mooy béréb bi nga xam ne fa la Seexu Tijaan dëkkoon. mu ne dama sopp béréb boobu ndax nit ki boo ko soppee lépp lu tax ci moom rek danga koy sopp. moo tax mu ne innahu naka sama mbëggeel raasiqun aji saxla fii ci fees boobu. dafa bëgg Seexu Tijaan ba bëgg lépp lu tax ci moom, moo xam ay dëkkam la, moo xam ay njabootam la, moo xam ay sëtam la, lépp lu mu gis rek mu bokk ci Sayid Seex dafa koy màggal. noonu nag mooy dëgg-dëggi mbëggeel. mu la mañ noonu lay laa doon wax amuru xala diyaari layla u xabbilu sal jidaara wasal jidaara wama hubbu diyaari saqaf na xalbi walakin hubbu man sakana diyaara. waaw dafa romb kër gi nga xam ne Layla fa la dëkkoon muy fóon miir yi. mu ne lan moo tax muy fóon miir yi, mu ne parce que Layla fa la dëkkoon. du bëgg miir bi moo nekk ci sama xol bi, waaye ki dëkkoon ci kër gi moo nekk ci sama xol bi. bu ma ko gisee mu mooy fàttali loolu. waaw ndax mbëggeelam ci Layla dafa fooroon. dafa benn waay la woon bu bëggoon si ndaw su ñuy wax Layla, ay mbokkam ne duñ ko may. loolu moo doon histoire bi. ay mbokkam ne duñ ko may Layla ndax bokkuñ seen situation du benn. léegi nag moom it mu nekk ci xaal boobu ne moom kon dootu wut soxna. Layla tamit moom la bëggoon ne dootu am jëkkër ju dul maj noonu. waaw moo tax bañ ko tàggee Layla ni ko Layla dee na moom dafa xaru moom maj noonu Layla. waaw mas na romb ci benn jàkk di gaa yaa ngi julli fekk dafa gis benn xaj boo xam ne ci koñ bi Layla dëkk ci la dëkkoon. mu topp xaj bi di ko dàqe pour jàpp ko pour barkeelu ci moom ndax xaj bi lim dëkk ak Layla. léegi nag mu romb waa jàkka ji
moom ñu ngi julli moom faalewul leen mu dem mu continuer rek bi ñu sëlmalee nag waa jàkka ci daal di ko dab ne ko yow yaa ngi romb nit ñi ñuy julli au lieu que nga ñëw julli ngay perturber nit ñi mu ne yéen julli woo leen amoo leen julli mu ne man bi may dàq xaj bi nga xam ne kër lay laal ci koñu lay laal la bokk romb naa leen te yëguma leen romb naa leen yéen ñi nga xam ne nag da ngeen a baax ne da ngeen bëgg yàlla ba di ko jaamu ma romb leen ngeen yëg ne romb naa leen kon yéen julliwu leen dem leen ngeen julliwaat ndax man yëguma woon ne yéen a fi sax ngir sama cofeel ci Layla waaw moo tax su fi yanke yi di lépp seen mbëggeel ci Majnuunu Layla maanaam mbëggeel jaam bi ci yonent bi noonu la war a mel ndax jaam bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko mën a takkale ak yàlla waaw foo mën a jaar te jaaroo ci yonent bi rek doo dem in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uuni yuhbibkumullah kon mbëggeel ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo yóbbu jaam bi ci yàlla ak bépp maqaama mu ne wama nasaqatuhu du ko folli nag moom cofeel googu an nawaasiqu way folli ya billi xaqi ci ak dab maanaam jamono du yàgg mukk ba sama cofeel ci Sayid Seex Ahmad Tijaani ak lépp lu tokk ci moom di wàññeeku ndax nit mën na bëgg mu dem ba situation dab ko sa waxam wàññeeku mage dab ko wala njaboot wala nangam ak nangam bëgg ni mu meloon nit am na koo xam ne jamono ba muy doog a tarbiya ni mu meloon ci sawq boo ko xoolee ak fi mu nekk léegi duutul benn bàyyi ne man nag sama sawq du changé situation du changé mukk ba sama sawq changé ci Seexu Tijaani radiyallahu anhu kon loolu maqaama la yal na ñu ko yàlla may walaysa widaadi lil biqaahi wa innama widaadi li sukkaanin tujaabul farasiqu mu ne walaysa widaadi déet sama cofeel lil biqaahi ca pàkk ya duut place yi laa bëgg de waaye wa innama widaadi nakke sama bëggeel li sukkaanin neen la waay dëkkee ya dégg nga dama bëgg waay dëkkee ya moo tax ma sopp waale pàkk yi mu dëkkoon waaye du pàkk yi ñoo ma tax a jóg béréb yi taxu maa jóg waaye jëmm ji fa dëkkoon moo ma tax a jóg mu ne kooku nag tujaabu dees na dagg jëm ci moom alfarasiqu farsax ya maanaam bépp distance bu sori mooy distance lu mu sori ak dem fa lu mu jafe-jafe Cheikh Abdou Baram maa ngi lay ziar dégg nga de dana ma jaral ma dagg kilomètres yi dem seeti ji ko moo tax taalibe dafay war di siyaare ji sëriñam ndax loolu dafay gën a dëgëral kóllëre gi waaye dafay yokk xaal bi dafay gën a kowel maqaama bi waaye dafay fóot li nga xam ne mooy gàkki taalibe bi moo tax siyaare moom ala kulli xaal siyaada rek lay doon ci taalibe bi moo tax taalibe warul di gëj di siyaare ji sëriñam siyaare goo xam ne siyaare teew la ndax jamono dafa toll nag ba nga xam ne léegi nit ñi dañ koy négliger da ngay yónnee di wootee di kii rek waaye daanaka teew moom dafa xaw a manqué Baye wax na ci benn leetar ne xam naa benn waay boo xam ne bu ñuy joxee ci ñi dàq joxe ci la bokk waaye nag bëriwut lu muy teew si ci mbooloo ci jotaay yu mel nii solal naa ko mbubbam yëg waaye su teewoon danaa ko solal mbubbam maanaam Baye dafa jël yére may ko ne solal naa ko mbubb moo xam ne mbubbam yëg la waaye bu teewoon danaa ko solal mbubbam maanaa kon nag xam na ci maanaa yi yoo xam ne teew moo koy joxe loolu la Baye bëgg a wax rek waaw teew moo koy joxe bu fekkee ne da ngay joxe kese mbaayi doo teew la joxe di mayee da nga ko am mais lu teew du mayee nag bu boobaa doo ko am moo tax Baye ne bi xadri ma tuhibbuhu tanaalu am daa doo kem ni nga bëggee noonu ngay amee ay tëbbam xadru nag mooy bu fekkee ne xadru teew la teew di mayee da nga ko am bu fekkee xadru joxe la lu joxe di mayee da nga ko am bu fekkee xadru yaru nga am la yaru di mayee da nga ko am maanaam point bi nga am rek bu ñuy séddalee ci point boobu da nga séddu loolu maqaama boobu ci la Seydina Aboubacar moo dajale woon mboolem maqaama yi ci mboolem point yi nga xam ne fu yonent bi joxee rek fu ko yonent bi tëbbee rek moom dana ci daj dana ci jot mu ne aljanna dafa am ay buntu mu ne ma gis naa Aboubacar ma xam ne ñoo xam ne ci bunt bii la ñuy duggee bii Aboubacar nag moom dafa duggee ci bunt yëpp waaw parce que moom dafa am dafa dajale mboolem maqaadir yi wa saalika qutbul xaarifiina jamihim wa min faydihi hamris tamaddal mashaiqu wa saalika kooku may wax qutbul xaarifiina mooy qutbub xaarif yi mboolem ñi xam yàlla mooy seen njiit jamihim ñoom ñëpp dégg nga de wa min faydihi ci faydoom ba ca
ca waggaw leerug mayam ya ca yàlla istamadda la tëbboo almasaayiqu sëriñ si boole seen amri dund samay géej sama maanaam dund géej naa ko ci sama dund gi waaye ne maa ngi géej ci sama dund gi ne Seydina Seex mooy ki nga xam ne ci fay doom bi ci la mboolem góor yàlla yi tëbboo képp ku am may fa yàlla rek mu ngi la jaaree ci wasaatatu Mawlana Seex Ahmad Tidiane Sërif waaye wax na ko ne na am naa diit bu yàgg di wax ne fan la Seex Tidiane di jaar ba mën a doon sama sëriñ waaye bi ma xamee ne mooy sama wasaatatu ci fi may yegg rek ma xam ne foofu la jaar ba mën a doon sama sëriñ. wasaatatu mooy intermédiaire waaw may gi fi mu jaar ba yegsi ci yow waaw loolu Seexu Tijaan nag mooy ki nga xam ne moom kenn mënuta mucc ci moom kenn mënuta doylu ci moom waaw jaam bi mën na dem ba doylu ci malaaka yi doylu ci yonente yi waaye Seexu Tijaan moom mënoo doylu ci moom dégg nga min fay di xamris tamaddal mashaayix kama nasaqal maaxi saraiha kullaha fa sayqiya xamri littaraiqi naasiqu nee na kama nasaxa comme ni mu follee almaaxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asharaiha sariha yi kullaha yëpp fa sayqiya sama sëriñ moom tamit naasiqu aji folli la littaraiqi ci tariqa yi yëpp amri géej ñaa ko ci sama dund gi ni yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam follee mboolem sariha yi nga xam ne bi sariha bi ñëwee rek amul benn sariha boo xam ne léegi mën nañ ci nit ki mën nañ ko jël di ko jaamoo yàlla jaamu ga di jëriñ ndax lépp dañ koo jëlaat dëxañ ko ci biir sariham bi moom yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga de yàlla wax na ne nañu roy ci yonent yàlla ibrahima waaye sariham ba nga xam ne moom la daan jaamoo yàlla boo ci jaamoo yàlla du ko nangu waaye nag kon ci jikkoom ya lañ wax nañ ci roy yaa ngi dégg waaye sariha yi moom sariha bi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam folli na yépp dégg du tere nag may ga jaam ba amoon may gi moom ba léegi ma nga fa waaye nag tracé ba mu jaaroon nag di jaamu yàlla tracé boobu yow dootuloo ca mën a jaar ndax yoon woowu dañ koo tëj moo tax nag Seydina Seex tamit tariqam bi dafa folli mboolem tariqa yi maanaam moom mooy jaam bi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mujj a feeñu jox ko ab tariqa boo xam ne dafa am ay sart waaw terewul nag yonent dana feeñu ay wali yu jox leen ay wirde waaye joxu leen tariqa waaw mën na la feeñu jox la wirde ne la aaya sàngam baax na dee ko def nangam dog bii sàngam nangam baax na dee ko def tegtali xusoosi la boo am ci sa jaamu yàlla ak sa sell la ba yonent bi may la loolu waaye duut ab tariqa bi moom bi mu yonent bi mujj a créé nga xam ne moo fiy des daayiman sarmadan mooy tariqa Mawlana Seex Ahmad Tijaani Sërif li la koy won rek mooy ñetti yëf yi nga xam ne moom la boole mooy istixfaar salaatu ala nabi ak laa ilaha illallah maanaam jaamub yàlla munta jaamoo yàlla lu gën a foor loolu jaamub yàlla waxuma nit de jaamub yàlla mooy lépp lu yàlla sàkk malaaka yeeg jinne yeeg nit ñeeg ñëpp amul kenn ku ci jaamoo yàlla lu gën a foor ñetti yëf yi istixfaar salaatu ala nabi laa ilaha illallah loolu mooy daj dëpp gi dégg nga de kon loolu duñ ko joxee ba pare ñëwaat di joxaat leneen ndax amatul lu ko gën a kawe foofu la maqaama yi am maqaama yi maktuumi an kullil wara si wan nabi ma warauhu wara kullaha fa sayqi amri litaraiqi nasir walim la wa xayrul xalqi sayqu tariqihi li saa yaxdurul ashaabu insaaha saariqu mu ne walim la lu tee Seexu Tijaan du am loolu ndax wa xayrul xalqi gën ci mbindeef sayqu tariqihi mooy sëriñab tariqam bi moom Seexu Tijaan yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sëriñ bi moo ko jox Mawlana Seex Ahmad Tijaani ba pare Seex Tijaan gaaral ko ay mbébétam ci ni mu bëgg tariqa bi mel ko ci ay sart yonent bi acceptel ko waaw parce que moom tamit ku amoon fayda la sayxu tariqi kon yonent bi mooy tariqa mooy jëmmi tariqa bi looloo tax yonent bi mooy jëmmi mboot yi moo tax ñu ne ko tariqatun muhammadiyatun ahmadiyatun ibrahimiyatun
lisaa yaxduru lisaa ngir loolu nekk gi mu nekk sëriñu tariqa bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaxduru day teew al ashaabu taalibe yi moom yonent bi day teew ci taalibe yi insa xasaariku waxtu woo xamee ne aji sàkku na xetal ku nekk ci jafe-jafe wala kii nga sàkku ndimbal ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa lay dimbali ndax présence am daay man dafay ànd ak taalibe yi nga xam ne ñooy taalibe yi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane yi moo tax ba ci ku ñuy dog ci tariqa bi sax yonent bi moo koy décider waaw yonent bi moo koy décider ci jamonoy Seexu Tijaan ñaar lañ mas a dog ci tariqa bi ñoo xam ne dañoo siyaare woon benn waliyu waaye Seexu Tijaan dafa sakku ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi jox ko ndigal mu doog leen rek moo tax tariqa bi moom boo fonkee boo fonkee sarte yi mel ni nga war a mel kenn mënu la cee génne ndax Seexu Tijaan mooy sëriñ bi te moom yonent bi mooy sëriñam sallallahu alayhi wa sallam waaw mag ñi moom ci tariqa bi rek lañ rawee ci tariqa bi kese lañ rawee waaw fonk wirde yi nga xam ne ñooy lawaasim ci tariqa bi laasim suba ak ngoon wasifa benn yoon ak xaddaratul juma boo ko fonkee di ko def ni mu waree lu gaa yi am rek nga am ko waaw lu gaa yi am rek nga am ko nit nag day wax ne man du ma jël tariqa bi parce que dama mel nii dama mel na tariqa bi pour ñu baaxagul la istighfar ak salaatu ala nabi ak laa ilaha illallah pour ñu taq la du ndekul pour ñu set waaw gëneeli tariqa bi pour sama classe gi la ñu bon ñi la mayi tariqa bi nag pour mag ñi la dafa am ñaar dafa am gëneeli tariqa bi ak mayu tariqa bi mayu tariqa bi moom balaa nga cee jot foog nga set mel ni nga war a mel boobaa nga jot ci mayi waaye nag ngëneeli moom mën nga ci bokk ala kulli haal kon ak moo mënta ka mel rek dégg nga buñ naagu ci yërmande yàlla nañ continuer di wirde di baalu yàlla di jaxasoo gaa yu baax yi tey xidma ndax xidma kat mën na remplacer lu bëree bëri ci jaam bi parce que nit ki bu feebaree ba nga xam ne mënutul lekk mënutul naan dañ koy defal benn perfection boo xam ne la mu waroon a lekk ak la mu waroon a naan moo ko koy remplacer bu fekkee ne yow da ngay mankil julli doo ko matal comme ni mu waree da ngay mankil koor dog yi da nga koy mankil dil xidma booy xidma loolu mooy nekk sa perfection boo xam ne moo lay remplacer lekk ak naan mooy jaamu yàlla yi nga waroon a def te matuloo ko moo la koy remplacer moo tax xidma mbóot nañ ci moo xam ne kenn mënu koo firi wa qadimun saara xutban mufradan halil makaani waaw yu jaalisuum fil xadratayni wa in fanaw wa in nafaqa naaqoora lil baxsi naafiqu nee na yu jaalisuum day jëkkeek ñoom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day toog ak taalibe yi fil xadratayni ci ñaari xadara yi damaa yaakaaroon sax xadara bi daa am surprise ndax bi ma wàccee dama doon nelaw tuuti moo tax ma yéex a tardé ma gént si Cheikh Mouhamadoul Mahdi bu Baye Niass mu ñëw ci xadara bi moo tax na waaw mu sol yére bu bële ak mbaxane bu mel ni bu gasama bi waaw masha Allah yow mi jógee woon Madina yow xam naa jëlee nga fa ay bagage daal waaw am nga ngëneel daal masha Allah yow ñaanal ñu dégg nga waaw waaw nee na yonent bi day toog ak ñoom fil xadara tey ni ci ñaari xadara yi ci àdduna ak ci àllaaxira yonent bi day toog ak taalibe Seexu Tijaan yi moo tax mu ne wa in fanaw doonte jeex nañ maanaam doonte génn nañ àdduna sax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day continuer di toog ak ñoom wa in nafaqan naaxoora bu ñu ëffee bufte ba mooy trompe bi nga xam ne malaaka bi ñuy wax Israfil moo ko yor ñu ne moom da koy ëf àdduna bi daal di tukki moo faat ko yoonu ñaareel nit ñi dekki léegi nag ëf googu mu koy ëf nag bu fekkee ne dafa koy ëf nit ñi jamono bi nit ñiy dekki dañuy nekk ci tiitaange loolu nag taalibe Seexu Tijaan yi duñ ci bokk ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy teew ak ñoom dégg nga de lil baax si naafiqu waaw bufte buñ ko ëffee ci yow rek da ngay dee mooy taalibe bi nga xam ne dafa soobu tarbiya
suura lañ ko tuddee la ko arab tuddee suura mooy photo sax arab suura la ko tuddee ndax yow yaa jël ci sa xol bi photo ci ndey ak baay, photo ci liggéey, photo ci asamaan, photo ci suuf, photo ci aljan, photo ci safara, photo ci xaras, photo ci kursi yi lu ne nga photo ko ci sa xol bi mu daje. xam nga bi ngay nekk xele loolu lem nekkutoon ci yow, jamono la dab mu dugg ci yow. kullu mawlidun yuladu alal fitratil islam. dangay bi ngay juddu dangaa seetoon wecc, yàlla rek a nekkoon ci yow. waaye nag ilaa anna abawayhi yu xawwidaanihi aw yu najjisaani aw yu dégg nga de aw yu nasiraani. waaw environnement ba nga nekk mooy tax nga soppeeku nekk leneen, waaye bi ngay juddu moom seetoon nga. léegi nag boo demee ba photo yooyu dugg ci sa xol bi, boo tarbiyaatee ba kat du jas bu duggal photo yooyu dañuy effacé wu. loolu mooy wal buuf tamit bu ko defee asamaan jeex, suuf jeex, xaras, kursi yu, ndey, baay, lépp jeex. fa say xaman fi samaawaati wala ak ñi nekk ci asamaan suuf yëpp dee. léegi nag su ma nufiqa fiihi uxra fa izaa hum fiihaa qiyaamun yansuruun. waaye dañ koy efaat beneen yoon. bu njëkk bi déggi la, bu ñaareel bi nag dekkil la. waaye dekkil kan mooy njëkk a dekki? yonent bi mooy njëkk a dekki. wa jaa bin nabiyyiin. waaw yonent bi la ñuy njëkk a dekkal ci sa xol bi. ndax bàyyi na am na ay maqaam yu ñëw ci sa kanam bu fekkutoon nga xam yonent bi dootoo ko xam mukk. te yonent bi moom boo ko xamul yàgg yàlla du ngeen neexoo parce que dootoo jëriñu ci yàlla. waaw fan la nekkoon nu fa fi naaxóori de fa isaanu fi loolu alquran la. alquran dañ tuddee na ko naaxóor, tuddee na ko suur. fa isaanu fi xafi naaxóori fa saalika yawmun asiirun saalika alal kaafiriina xayru yasiir ci suuratul mudassir. baat boobu la jëfandikoo fii. waaw wa izaa nafaxa naaxóor lil ba'si naafiq wa in salima al ashaabu min makri rabbihim hani'an mari'an inna saalika raasiqu. nee na wa in salima ndem mucc na al ashaabu taalibe yi min makri rabbihim ci pexem yàlla, ci jeyug yàlla. ndax al amru bil makri maanaam jaam bi lu mu mënta ka am maqaama bi lu mu kowe ak lu mu for ak luñ ko jox ci ay may ak ay garanti santuñ la nag nga naagu wóolu dogalu yàlla ba jàpp ne yow moom dangay texee rek daa yeman doo di def la neex. déedéet bokk na ci sa sarti tarixa bi nga ñàkk xadamu am ni bil makri bokk na ci. nga ne lii yëpp yonent bi moo ko garanti, dëgg la amul benn werante, waaye nag bu mu la tax a naagu, moo tax mu ne bàyyi na taalibe yi ñoom mucc nañ ci amru bi makri. bàyyi moo tax mu ne xani an mari an maa ngi leen ci ndokkeel gu neex. ndax inna saalika nag loolu raasiqu aji sax la, maanaam dëxal bu wóor la. laqad bassara al maktuumu li sax bi annahum maratibuhum fawqa al qutubi shawaamiqu. laqad bassara al maktuumu Seexu Tijaan al maktuum radiyallahu anhu bégal na li sax bi ci taalibe yi annahum naka ñoom maratibuhum seeni martaba fawqa al qutubi xowe na xutbu yi shawaamiqu yeddu way kowe. xutbu yi nga xam ne ñoo gën a màgg ñu foor boo leen di dégg nga xam ne ñi boromi may lañu woon. mu ne te bokkuñ ci tariixa Seexu Tijaan, nee na taalibe Seexu Tijaan yi ñoo leen gën a kawe bi maqaama. waaw loolu nag waxoon naa ko benn darsu ne du taalibe yëpp, fa xam ci ay taalibe ñu mel noonu. sittatun min ina la wuusina saxratu min haalo la xafatil awliyaaw tilka min sax bi sayx fa xajab bi xutbin haasa saqan ashaabuhul asfiyaaw. waaw ñiy liggéey ci gouvernement bi ñëpp ay fonctionnaire lañ, waaye enseignant du député. yow na ngaa war a xam ndax enseignant nga wala député nga wala maire nga wala ministre nga wala gouverneur nga wala préfet nga wala premier ministre nga. waaw nga xam ne yow maire nga ci Sénégal wala président communauté rurale nga ci Sénégal nga foog ne yow yaa gën a koy maire koo xam ne maire la fii ci France mënul nekk. moo tax dangaa war a xam ci ban maqaam nga nekk. moo tax xutbu ñooñu nga xam ne nag am na ci ñoo xam ne ñoom la wuusi na saxaratu buñ jëloon seen benn pepp kawar teg ko ci balance teg xutbu yeneen yëpp yu bokkul ci tarixa bi beneen balance, kawaru taalib bi boobu la nga leen ci kuwaay. saxaratu la fiir saxaratu moo ngi bàyyeekoo ci suxóor ya ji firi yëg-yëg tawriya la
yëg-yëgab taalibe Seexu Tijaan bi benn yëg-yëgam ca yàlla koo wen yëg-yëg yi mboolee mi xutbu yu bokkut ci tarixa bi yàlla moo tax ngay gis taalibe bu binni rek loolu kenn xamul lan la laqad basaral maktum annahu marat fawqa kutubi sawaamiqu wala taj maxan naata baa ngi dem de wala taj maxan wal xayra laa takku saayiran wa in milta naxwa sayni fal bayhu fasiqu bàyyi ne wala taj maxan bul boolee tariqa bi ak beneen tariqa wirdu laasimu tariqa bi bal ko jël ba pare demaat jëlaat beneen tariqa loolu munta nekk wala takku bul nekk saayiran di aji siyaare alxayra keneen beneen wàllu yu bu bokkul ci tariqa bi bul ko siyaare istimdaad siyaare bëgg a tëbb ak bëgg a yokk ci moom dem ci seen mbooloo yi jokkoo ak ñoom waxtaan ak ñoom jëflante ak ñoom jëfal yu rafet nekk seeni xarit tagan na dafa baax sax nag nga war a jokkoo ak ñëpp loolu mooy waneen sa taalibi yi gi wér na waaw taalibi Seexu Tijaan xaqan mooy ku mën a jokkoo ak ñëpp sa daar te maqaamam bi du yàqu waaye nag bul sakku ci kenn yokku ci yàlla Seexu Tijaan moo méngoo sa tëbb direct dégg nga de wala takku saa iran alxayra keneen wa in milta ndem jàng nga ndax wa say ni jëm ci ñaar yi boo defee nag boo jëlee beneen wirdu lazim ci beneen tarix wala nga dem siyaare beneen waliyu siyaare bëgg a yokku ci moom boobaa fal bay fu faasiku jaayante gi nga jaayante woon ak Seexu Tijaan fireeku na maanaam sa kóllëre ak Seexu Tijaan jeex na dëgg nga ci tarixa bi ñaar yooyu mooy dog nit ci tarixa bi waaw fal bay fu faasiku mu ne asayqiya sama sëriñ fax bal na yal na nga nangul ak mbëggeel ak ay mboole mi xarakaatam man yasuuqu ko ki la sopp man yasuufu ko de la bind moom saf yasuuf talaha ila ruuxi safu mooy ki nga maanaam danga sopp gis nit loolu mooy saf waaw maanaam comme sa collègue boo xam ne yéen ñaar yéen a bokk jàng yéen a bokk école nga gëj koo gis nga yàkkamti koo gis loolu istifa nga nam ma waaw kay mooy nam bu dee saw ma benn saf yasuufu saf wala sa nu baax na waaw man yasuufuk ki nga xam ne dafa laa nam ma daa iman toujours fa innaka naka yow fardun aji wéet nga yow Seexu Tijaan laa yu daanihi te du ko jegee saamixun aji yëkkatiku yow sa maqaama bi danga cee wéet kenn ku koy maqaama da jegewula ci maqaama fi nga nekk yow rek yaa fa nekk di tëbb ñëpp tiim ñëpp salaatun wa taslimun ala taaha ahmadin kasal ali ma jibat ilayhi alfarasiqu waaw léegi mu ne salaatun jullik yàlla wa taslimun ak sëlmalam mooy tëbb ak musal ala taaha yàlla nekk ci taaha ahmadin ahmad kasal ali naka noonu ñoñam maa jibat feek ma ngi dogeef na alfarasiqu distance yu sori ya ilayhi jëm ci Seexu Tijaan feek ñoo ngi dagg ay distance di jëm ci Seexu Tijaan rek salaatu wa salaam bu mu dañ di nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ci Seexu Tijaan nag ñaari dem la dem ak maa yëg ak dem ak maanaa jógee fii dem Fass siyaare ji Seexu Tijaan comme ni ñoom Juuf defoon bu yàggul loolu dem la waaw dem ci maanaay Seexu Tijaan yi tamit dem la kon mën ngaa toog di dem yasiroona sayran fil majaalis waaw kon nag ñoo ngi sant yàlla bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.